delloo santaat suñu borom subhanahu wa taala di julliwaat ci sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ziare it sëñ Modou Mbacke mi nga xamante ne teew na si jataay bi léegi rek bu yàggul ànd ak nag mu fekk fi suñuy magi taalibe suñuy magi daara suñuy ustaas suñuy àndandoo soppee daara ji yëpp mu fekk leen si jataay bi ñuy bokkandoo dundal weer wi di wóorub koor daara ma fàttali Bichri di ko dundal si ñeenti dimanche yi nga xamante ne ay nekk na ci biir weer wi waaye nag ñi ngi xamale ne jataay bi ñu ngi ko tàmbali woon si jamonoy Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na suñu borom dolli leeram te mi ngi tënku woon ci Serigne Touba mi nga xamante ni daf ñoo xamaloon weer wu tedd wi di ñëw moo doon gan goo xamante ni mooy gën ji gan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarximan bila adadi kon loolee Serigne Touba moo ñu ko xamal xam ne gan gu tedd gën ji gan ji mi ngi ñëw muy weeru koor bi mu ñu ko xamalee ba noppi nag daf ñoo tegal programme mooy la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi bi xirat taati googu moom mooy programme bi mooy gan la goo xamante mooy gën ji gan indaale na ay xéewalam waaye moom nag liñ koy ganalee mooy ay berndey topp yàlla moo tax daayira ma fàttali Bichri nag daal di jëloon li mu mën a gum mooy ñeenti dimanche yi nekk si biir weer wi dimanche bu nekk ñu teew fii si daara ji ànd ak benn kuréel invité tey ñu amoon waa Nuuru Daare ni si njiital sëñ Massar ñu teewoon si jotaay bi def fi njàng mu am solo si li ko jiitu Cheikh Ahmadou Bamba Wade def na fi waxtaan bu am solo lu jëm ci jàmm loo xamante ni kenn ku nekk moo gën sa wér-gu-yaram moo gën si sa njaboot moo gën si sa société moo gën ci réew mi yàlla suñu borom defal kon lii moo doon jotaay bi nga xamante ni doon nañ ko amal fii si daara ji mu doon jotaay yu dundal weeru koor dundal goo xamante ni day tegu si alquran ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen di ziare bu baax di jox sëñ Xaadim kàddu gi bu ñu noppee sëñ Modou Mbacke ñaan ñu daal di yeewee ko tey waajat dimanche bii di ñëw ñu fas yéene ko ànd ak waa Miftaaxul Muna Wasul ni suñu mbokk taale bi ñoo it ñoo xamante ni ñëpp ñoo bokk doo liggéey bi kon sëñ Massar ñi ngi rafetlu liggéey bi teewaay bi am na solo waaye li ñu si gën a soññ sax mooy teel a teew gi ndax mën na ñoo teew rek am seen heure bi ngeen xam moom ngeen war a jàng daal di wàññee ko waaye da ngeen a teel a teew jàpp si liggéey bi waxtu bi ngeen ñëw sax xaaruñu leen waxtu woowu xaaral nañ leen waxtu wu gën a naaj kon teel a ñëw gi soññ nañu bu baax a baax xam ni mu nekkee suñu mbir noonu la nekkee si seen mbir kon loolu day nekk loo xamante ni jëf ju seerewu la kon ñu ngi siyaare magu taalibe bi sëñ Maamar Kase suñu mbokku taalibe bu baax a baax di ñaan rek suñu borom lii ñu dëgmal ñun ak yéen ak yeneen mbokku taalibe yëpp yéen ji benn rek la mooy léegal Cheikh Khadim li ñu si ut ñun ñëpp suñu borom yàlla nañu si defal lu kay suñu jot bu jaay seen na Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu teel boppam yàlla nañu wommatal boppam ba li ñuy namm ñu am ci lu gën ñu ngi siyaar suñu magi daara jëpp ñu ngi siyaar mbokku taalibe yëpp suñu Xaadim mi nga xam ne mooy yor commission culturelle xam naa mi ngi dogal ngant waaye lépp rek moom nañ ko doon waxal moom nañ ko doon doxalal ndax jataay bi jataayu culture la bu daara ma fàttali Bichri kon ñoo ñi nga xamante ni waajaloon nañ jataay bi amal ko kon buñ noppee incha allah rek daje bu ndaw rek magi taalibe yi ñu xool li si mat a dolli ak li si mat a wàññi te loolu mënta ne ñàkk si jataay kon dafa mel ni rek ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di soññee it bataaxal yi ñu joxe woon ngir magi taalibe yi lu ñor daara ji la nañ ko feddali ak fàttali leen mbokku taalibe yi ñu ñëw àndandoo liggéey bi si yeneen dimanche yi nekk ñuy fàttali nag laylatul qadr bi incha allah ren nit mi ngi amee si daara ji bàyyi ko si siège ba ñëw si yaatal daara ji incha allah yàlla na si yàlla yóbbu ba lañ sa bëgg suñu borom defal ñu si tawféex wala jataay bi ñu fi mujjee teew sëñ Lamine Ndour nee na woon daara ji yi nga xam ne dañ fi njëkk a def laylatul qadr kon dañuy dellu cosaan nag invité yoo xam ne daan nañ ko def si ndogal yi mu yaatu te am solo ngir kat mooy darajee barab bi kon nag ñëpp waajal te xam ne laylatul qadr daa mas a nekk fa mu nekk waaye ren li dolli ko si daara ma fàttali Bichri mooy ren kat la ñu bëggoon te di ko yéene muy daara alquran ak seenub chaise nga xamante ni mbaar mii ci wet gi moom mooy mbaar mi nga xamante moom la waa daara ji moom waaye fii moom ahlul quran ñoo ko moom kon ñu ngi ñaan suñu borom àggale yéene yëpp yàlla nañ si àgg ak jàmm suñu borom defal ñu si tawféex mbooleem fu taalibe nekk rek suñu borom defal la tawféex bañ àggale war ko weeru koor beeg jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon ñu ngi jéggul rek di jox suñu sëriñ suñu jëwriñ suñu Modou Mbacke
rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida waj'al kalami bil ishara ihdimuni lan yatlub al inara mbokki julli ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi siyaar ñëpp di ndokkal ñëpp di baadaax ñëpp di ñaan suñu borom boo ñu defal am njéggal kàddu yi xanaa ñu jëme ko ci tolluwaay bi rek muy weeru koor wi ñu nekk muy gan gu mag gu tedd goo xam ne képp ku suñu borom tawfeexal ba nga fekke ko te wóoru la ba xam na ko fekk waatam déet lépp loo man ci lu baax jëm ko ndax yonent bi wax ne ne nit ñi buñ xamoon li suñu borom def ci weeru koor ci ay xéewal ak i tedd nga ak i yiw kon sama xeet danañ ngay ñëw at mi yëpp di weeru koor mu doon it loo xam ne suñu borom mi ngi ko farataaloon ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi doon it loo xam ne bi nu buuba gi mu yonente gi bi mu amee fukki at ak juróom ci lañ ko farataal bi ñu yónnee yoon dimanche ba mu am fukki at ak juróom jamono jooju nag ñu ngi fekk yonent dimanche alayhi salaatu wa salaam am juróom fukki at ak juróom at moom yi lañ farataal it asaka moo tax dañuy wax ne koor asakay yaram la ndax fukki weer ak ñaar yi boo lekkee fukki weer yi ak benn bi ñu laajal nag benn bi nga génn ko asaka kon asakay yaram la comme ni nga xamee ne ni la asakay alal di laabale alal ji ak jëmm ji koor it noonu lay laabale nit ki ci bu sàmmante ak moom koor nag maanaam nañu jéem a xentuwa di jéem a xool niveau bu gën a kawe ñu fi jéem a aj suñu koor niveau la boo xam ne nag jafe na lool waaye nag loo gis rek tàggatu la ndax dañuy wax ne ñetti xeeti koor yi am ñaar yu mujj moom moo am njëriñ bu gën a kawe nag moo ëpp njëriñ moo gën waaye bu njëkk bi moom daanaka amul solo mooy koor gi nga xamee ne moom la ñuy wax saw ma moom mooy koor goo xam ne daal moom la ñëpp def koor lekk bàyyi naan yooyu koor googu moom li ma ko waxee woon rek koor gu doyadi la goo xam ne képp koo xam ne sa koor foofu rek la yem da nga xam ne tiyaaba weeru koor moom doo ko am daanaka daal dañ naan la rek kenn suñu laa wax ne am nga bàkkaar bu ñàkk a woor kenn suñu laa wax loolu laa waxoon loolu doo nga mucc de waaye njëriñ tiyaaba yi moom doo ko gis ndax mooy ñi nga xamee ne moom dañuy jàpp ne koor moom bàyyi lekk bàyyi naan rek li ci des lépp moom kenn yoon nekk si daanaka bu ñu wooree bu ñu wóoru amuñu wute loolu man di bàyyi xel loolu nag mooy koor yi nga xam ne gëm nañ yàlla waaye jànguñ amuñ xam-xam farluwuñu it farluwuñu gëm nañ yàlla waaye jànguñ ba am xam-xam te it farluwuñu ñu doon ay nit ñu sàggan ñooñu loolu mooy seen koor yàlla nañu yàlla musal ci koor googu nag koor bu ñaareel bi nag mooy koor gi nga xamee ne moom moo digg doomu baax na it waaye am na ku gën te moom lañuy wax sawmul xusuus mooy koor gi nga xamee ne ñoom duñ dem ci bàyyi lekk bàyyi naan waaye seeni cër yi dañ koy sàmm ci mbooleem jëfi bàkkaar yëpp nga xam ne li ñu dawee lekk ak naan noonu la ñu dawee mbooleem yu ban yëpp seen cër yëpp nga xam ne seen cër yëpp day woor li ma ko waxoon keroog it mooy maanaam nit ki bu wooree lépp loo xam ne loo mu njëriñ la rek war a bàyyi ndax da ci am yoo xam ne ci sariya di si wax ne yàq na sa koor waaye nag fil xaqiqa moom day yàq sa koor
masalan jëf ju amul njariñ boo ko dee def kenn du wax ne sa dog nga sa koor waaye xam nañ ne moom sa tiyaabu moom lu bari mi ngi ci dem loolu lu mat di bàyyi xel la bokk na ci it mooy jëf yu ñàkk solo yi ñu nemmeeku suñ jamono ju bari lool te lépp di sabate diine rek programme yi nga xam ne am ci télé yeeg rajo yi yooyu moom lu mat di moytu la ndax li ma koy faral misaale kuñ ci ñaawale woon ne la sa wujurkat nii lay doxee ci mbedd ñaawalee ko noonu dana la xare kuñ si ñaawale woon ne la sa wujur jigéen nii lay doxee ci loo xam neexu la dana la metti kon buñ lay ñaawaleel si diine nga toog di seetaan di reetaan kon xamul li xew ndax diine moo gën day ak bàyyi kon loolu lu ma di bàyyi xel la su ko defee kon ñooñu mooy seen koor gi nga xam ne ñoom dañu sàmm seen cër yëpp nga xam ne duñ ci def dara lu xaraam duñ ci def dara loo xam ne lu amul njëriñ la dégg nga bu ñetteel bi rek moom la sëñ bi doon wax naan foofu fa tumsiku nasarin ilal xaram wal mashi wa sam'i lahu ma'al kalaam wax na ko ci masaalik wax na ko ci tasawudu subaan wax na keneen téere yi kon koor googu mooy koor gu digg dóomu gi gisi des it mooy yi nga xam ne maanaam mooy gi gën kawe te mooy koor gi nga xam ne maanaam ñi wut yàlla dëgg-dëgg koor goo la ñu dàkk ña ko am it koor goo la ñu def mooy ñi nga xam ne moom seen koor du yem ci bàyyi lekk bàyyi naan ak sàmm seen cër yi ci jëfi xaraam yi rek waaye dañuy fexe ba seen xel sax du xalaat bu amul njëriñ lu jafee nga nag seen xel du xalaat bu amul njëriñ ba noppi duñ neenal benn waxtu ndax nit ki mën nay bañ a def bàkkaar ci koor gi ba noppi tëddi nelaw rek baa muy toog di noppalu ñoom nag jamono ji waroon noppalu ak a dallu dañu koy feesal dal ak i jaamu yàlla duñ noppalu fa waxtu wu nekk rek ñu kër ci lu baax bëccëg bépp nga xam ne dañuy occupé seeni xel occupé seeni cër lépp ba waxuma la xalaat bu xaraam sax waaye xalaat bu suufee duñ xalaat loolu yi sëñ bi junñu na ko moom la wax naan wa kullu fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa suban ulima koor googu nag yàlla suñu borom tawfeexale ndax suñu borom dañoo sant ñu njëkkante ci jëf yu baax yi kon nag bàyyi xel ci yéen ne kenn ku ne na ko bàyyi xel ne jàpp ne mooy kooram gu mujj ndax kenn ku ne jàpp ne mooy kooram gu mujj bu kenn ku ne jàppee noonu rek danga ko sellal da yàlla tax su ko defee it li ma ci dolli mooy njëriñu koor dañ koy bàyyi xel ndax bu ñu waree it am lu ñu ci mën a jàngate ñi nga xamee ne xikma bi suñu borom def ci koor gi bokk na ci am na ci ñoo xam ne bu toon a koor suñu borom mën na leen a gan goo xam ne duñ xam lu xiif di mel duñ xam lu mar di mel waaye koor tax na ñu xam ni xiif mel li mar mel nga xam ne ñoom dañu xam ne kon liñ yendoo tey jii am na ñoo xam fukki weer ak ñaar yëpp moom lañ dëkk su ko defee kon dana jukk ci dimbale ñi nga xam ne ñoom la tane te yàlla tax xikma boobu bokk na ci li may jàng ci koor bokk na ci it mooy bu ngeen seetloo kenn ku ne ci ñun koor xolam day buuru jëm ci lu baax kenn ku ne ci ñun da ngay sawar lu baax li ma la fekkoon ni da nga ci sawar même lu bon li nga daan def sax da nga ci tàyyel li ci ëpp sax da ngay bàyyi xikma boobu nag mooy suñu borom dafa def ci xam nga doomu aadama dañuy wax ne borom xam dañuy wax ne dafa am deret juy daw ci yaramam joo xam ne deret ju ñuul la joo xam ne day sànni ci xol bi di muur xol bi deret jooju rek bu dee muur xol bi lu mu gën di muuru rek basira bi di gën a néew yëg-yëgu bi di gën a néew bu su ko defee nag koor nag moom dañuy wax ne day woyofal deret jooju da koy woyofal su ko defee nit ki ab xolam dana mën a gis lu sori dana mën a bëgg dana mën a am kattan ci def lu baax kon profitoo ci weeru koor gi daal xam ne weeru yiw la weeru yërmande koor wu ne daal suñu borom dana tànn si jaam ñi ñoo xam ne moom da leen di goreel ci safara bu déwee ne it mu defaat noonu rek kon yal na yàlla boole ci ñi mi sànn ci at mi ñu goreel safara bu faaw yal na yàlla jégal te nangu suñu jaam yàlla yëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin bismillah ñu tàllal ñaan amin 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 amin
amiin amiin jërëjëf. li nga xamante ni moo doon jotaay bi mooy tey ñu dundal weer wi kon ñu ngi ko tàmbali woon tey nag ci dimanche bi di ñaan suñu borom àggale ñu waaye tey jii ñi ngi amoon kuréel Nour Daarayni si jiital Massar ñoom ñi nga xamante ni woo nañ leen tey ñu ànd ak ñun liggéey bi waaye nag seenu teewaay nekk teewaay bu soññee di ndekkaay teewaay bu am Pastef ngir kat waxtu yi nga xam ne dañoo teew nañ ànd ak ñun si liggéey bi ba waxtu yi toll fii si jeexital liggéey bi kon ñu ko doon jox kaddu mu am kaddu yoo xamante kat yi soññe lay doon wala kaddu yu dénkaan wala kaddu yu saafante yoo xamante ni ñoom waa Nour Daarayni kaddu googu bu ñu ko fi bàyyi dina tax ñu siy dund di si mën a fàttali ko jotaay bii nga xamante ni mooy jotaay bu am solo bi ñu teewal kon ñu ngi tuub tey jégalu sëñ Massar bismillah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sarif lisaani nawet janaan yi safee amaan wasir baraay ñu ngi siyaare mbokk jullit di siyaare mbokk taalibe te di leen jaajëfal baax a baax si liggéey bu am solo bu sell bi maanaam day mel ni maanaam mbir mi comme ni ñu ko waxee woon rek dafa nekk loo xamante ni yéen da ngeen ko woote waaye da ngeen ko wooteel murid yëpp ñun nag loolu la ñuy dund mooy mbooloo yi dafa nekkul ñaar du ñett mbooloo yi benn la da ngeen di nekk ci kanam rek ñu lu boot seen gannaaw ne àndoo liggéey Sëñ Tuubaa kon moo tax liggéey bi ñu ngi koy wax dëgg yàlla di ko rafetlu maanaam xam ni maanaam saa su ne maanaam day nekk loo xamante ne day bàyyi loo xel ñun ñi nga xamante ne ñooy ay murid sëriñ bi saa su ne ñu koy xeeñ te daanaka si loolu la ñu war a sax si la ñu war a dëkk moo tax suñu jibi liggéey bi kontaan nañ si ñun personnellement ñun daara Nour Daarayni dañoo jàpp ne ñun ngeen ko defal moo tax dañ koy ànd ak yéen saa su ne di sant sëriñ bi bu baax nag si teewaay suñu Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal si barab bi mu yàgg fi loolu te ànd ak bañ yàgg koo ànd ba comme ni nga ko waxee mu nekk yoo xamante ne ni da nga koy def ay bis yu ne sama borom di def ñu dem ba di ko def bis bu yàlla sàkk ndax lu mënu la te mi ngi sunu kanam dina ñëw incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf sëñ Massar kàddu yi am na solo xam naa ñuy dalal Serigne Modji Fall du ñu ko présenté si Tivaouane wala si daara ji naka jekk nag moom ba daara ji tàmbalee ba tey jii ñoo ko àndandoo tey nag sëñ Modji ñu ngi lay nuyu baax si tur daara ji dafa mel ni nag tey jii mbokk taalibe yi utoon nañ benn waxtaankat bi nekk si biir daara ji ñu doon jotale kaddu yi ngeen teewe ko kon ñu lay jox rek kaddu gi nga barkeelu si bis bi incha allah ñu jëriñu si kaddu yi barkeelu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na ko yàlla yàggal te wéral ko di nuyu sëñ jëwrin jibi ak mboolem waa ma fàttal bis di am mbégte lool tey ci bërëb bi ñu daje ngir di dundal weeru koor ndax bërëb bi dafa am solo lool mu nekk li ñuy wax maqar muy siège boo xam ni Mafaatihul Bichri da ko fàggu mu nekk ci bërëb yi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon mën na maa wax ni bërëb bi kër la ci këri Sëriñ Tuubaa yi ndax leen fiy def mooy li Sëriñ Tuubaa bëggoon mooy jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak jàngal doomi julli di seeni farata ak seeni sunna ak waajal bis yi nga xam ne bisi Sëriñ Tuubaa la kon bërëb bii tey ci bërëb bi Sëriñ Tuubaa la ma am mbégte lool tey taxaw ci waaye nag mu daje rek bis weeru koor weer wi nga xam ni moo gën ci weer yi ñu wàcce fi alxuraan jàngi fi xasaayit li ma wax ni ci bërëb bi Sëriñ Tuubaa la mooy ramadan yi nga xam ni foo dem ci bërëb bi Sëriñ Tuubaa yi boo demee ci jumaa ju mag ji Tuubaa ak kër Sëriñ Tuubaa yi ak jumaa yëpp boo demee li ñuy dundale bis bi kon Mafaatihul Bichri bu dundalee weeru koor yi nii loolu day nekk li nga xam ni dafa am solo ndax Sëriñ Tuubaa da ko wax ni daa nekk yaa xayra dayfin waaye nag dayfa la boo xam ni yonent bi daa wax ni ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba nay teral ganam gan gii nag Sëriñ Tuubaa daa wax na mukarraman bi xiraa taati wa saradi gan la goo xam ne dañ koy bernde mais luñ koy berndee ay topp yàlla weer wi yëpp berndee mooy que topp yàlla kon nag lii nu def daa bokk ci berndeel weer wi mooy jàng fi alxuraan jàng fi xasaayit te lépp bokk ci topp yàlla di ñaan nag bërëb bi fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa rek yàlla na suñu doon def mu àgg fa ndax kat maanaam ku dox yokkul yaa wàññi beneen mi waxtaan yu ñu fi dégg dafa am solo lool ci jamono bi xam dañoo toll ci jamonoom parce que dañuy li kulli maqaamin maqaal wala li kulli zamanin maqaal bërëb bu nekk ak waxam mais jamono ju nekk ak waxam jamono ji réew mi daa toll ci soxla ak dal toll ci waajal ay jongante yu jëm kon bu ñuy wax jàmm ci gisuñu Sëriñ Tuubaa day lu am solo ndax Sëriñ Tuubaa nee na jàmm gisul lu ko gën fii ñu ne gisul fu ko lu ko gën fa nu jëm
tey li ma ci gën a am mbégte mooy kenn ku bokk ci membre daayira bi def ko ndax loolu day wan ni daayira bi moo ngi dox parce que yenn saa yi nga woo ku génn ci daayira bi li tubaab naan corps étranger loolu dafa am danger ne ci biir ndax sa ligne de conduite mën na ñëw mu violer ko léegi nag dugal ci sa mbooloo virus boo xam ne bokkul la li nga xam ne moo la taxoon a jóg moo tax di waajal say membre ba nga xam ni sa ligne de conduite duñ ko génn loolu sëñ bi dafa am solo lool te léegi loolu gis naa ko ci biir mbooloo mi muy doxin woo xam ne dox bu am solo la ngeen gën koo gën a yaatal nag ndax nag ku dox ci sëñ bi nangami at dox ci nangami weer war ngaa mën a taxaw wax ci sëñ bu leer a leer nag tey gis naa ci ak yokkatu ñi ngi jéggul ñëpp den wax asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Sëriñ Tuubaa. jërëjëf kon mbokku jullit yi mbokku taalibe yi kon ñi ngi yemale foofu kàddu yi mu doon bis dimanche bu njëkk si bi nga xamante waa daara Mafaatihul Bichri ñu ngi ko doon def si weeru koor bi doon ko defee fii si daara ji ànd ko nag mbokku taalibe yi kon ñu ngi jot ngant ba dimanche bii di ñëw incha allah ñu waajal ko ñu ngi ko doon àndal nag Moukhaddamatoul TV ñu ngi leen ñaanal suñu borom chaîne bi gën a yaatu ak waa mbaarum xasida yi ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawféex defal ñu tawféex yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf